wet gi nga xam ne nag mbind mi moom ngeen gis Sëriñ Tuubaa lii ci wetu mufti gi la sëñ bi mufti la woon koo xam ne daana tijjee doonoon itam ko daa jàppandalal nit ñi aw déggin ci mboolem lënt gu mu doon gu ne daan leen góorgóorlu loo itam ci mépp mbir mu ñëw te lépp di njariñ nan lañu ma def ba njariñ loolu nga mën a notti lépp moo tax dafa wax ne gii ak laabire gu am solo la tàmbalee nag ñi i'lamu anna al maasiya manhiyatun fi kulli shahrin wa wukkida nahyu fi shahri ramadana mu ne xam ne rek ni mooy yàlla moom lu ñu tere la ci wépp weer sax moom waaye nag dañoo feddi li tere ga ci weeru koor wax ni wa an ba'dil ulama anna yawma alqiyamati yu'ta fihi bi abdin wal malaikatu yadribunahu fa yataallaqu binnabi sallallahu alayhi wa sallam fa yaqulu maza zanbuhu fa yaquluun adraka shahra ramadana fa azallahu fihi fa yuridu nabi sallallahu alayhi wa sallam an yasfa'a fihi fa qiila lahu ya muhammad inna qasmuhu ramadan fa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam ana bari'un mimman qasmuhu ramadan si mi nee na borom xam-xam yi rotal nañ ñi yowmal xiyaam dana am jaam boo xam ni malaaka yaa ngi rëpputal dàq ko muy daw ñu koy dóor muy daw ba laxasu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne ana kii ban bàkkaar la def ba tax dàq gu rëy gi ak dóor gu rëy gi ñu ni ko moom kat dafa mas a fekke weeru koor mooy ca yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis gi mu gis talug malaaka yooyu seen talga ak targa muy xilaas shidaat targa ak talga mu bëggoon ci yërmandeem jooju nag neen waa teewoon koo bàyyi ma jéem a xool nu may gisee ak boroomam ba mu waxee loolu rek mel ne dafa am bëggoon koo ràmm daal ngir ñu yërëm ko mel ne dafa am baat bu jóge ci kaw ni ko yaa Muhammad woo ko ni ko yonente bi kooku day ëpp naa tinu ndax dafa toroxal weeru koor yonente bi nag ci saase sallallahu alayhi wa sallam daan yaa man kay nag ku toroxal weeru koor ak nam màgge dañ naa ci moom waaw mu jàllaat ci beneen nett ni wa xokiya anna majusiyan ra'a ibnan lahu ya'kulu fi nahari ramadana bi hadratil muslimin fa darabahu wa qaal lima la xafista xurmatal muslimina fi ramadan fa maata fi dhalika al usbu'i fa ra'ahu aalimul baladi fi nawmin wa huwa fil janna wa qaal alasta kunta majusiyan qaala bala walakin lama xadarat wafaati akramanillahu bil islami li ixtiraami shahr ramadan mu ni itam net nañ ni am na benn majus yi koo xam si gëmul woonoon yàlla sax amul woon itam téere sax moom waaye weeru koor dafa ñëw mu gis doomam yar aw ñam di ko lekk ci kanamu jullit ñi te jullit ñaa ngi woor mu duma doom ji ci loolu mu def nag ne ko lu tax sàmmonte woog ormay jullit ñi nga xam ni dañoo nekk seen weer wu leen ñor xanaa soo doon lekk sax war a mën a nim nëbbatu boog waaye nga lekk ci seen kanam duma yooyu mu ko duma nag nee na loolaa tax ba mu demee ba faatu benn borom xam-xamu dëkk ba da koo gis ci ay nelaw mu nekk ci biir àjjana nekk fa ci ak yaatlo mun ko xanaa du yow yaa nekkoon àddina di ab majjoos mu ne ko ah kay man la waaye nag bi waxtu faatu rek dese yàlla ma terale ma dugg ci lislaam ndax wormaal gu ma masa wormaal weeru koor ci doomam joojile mu ni waxat qaala sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàll ci beneen xadis ni abwaabu samaa'i wa abwaabul jannati tuftaxu li awwali laylatin min ramadan fala tuxlaqu ila axiri laylatin minhu wa laysa abdun yusalli fi laylatin minhu ila kutiba lahu bi kulli sajdatin alfu wa sab'ami'ata xasana wa buniya lahu baytun fil jannati min yaqutihi xamra lahu sab'una alfa baab li kulli baabin misra'aani min zahabin muwassaqin min yaqutihi xamra fa ida shaama awalu yawmin min ramadan gufira lahu kullu zanbin ila axiri yawmin min ashahri wa kaana kafaratun lahu
وجعل الله له بكل يوم يصومه قصرا في الجنة له 1000 باب من ذهب واستغفر له 70 ألف ملك من غدوة النهار إلا أن تتوارى بالحجاب وكان له بكل سجدة سجدها من الليل والنهار سجرة يسير الراكب في ظلها 100 عام لا يقطعها. si mi ni jëlee nañ ci Seydina Muhammad sangub mindee fi mu wax ni bunti àjjana yi ak bunti asamaan yi des leen di tijji guddi gi njëkk ci weeru koor te duñ ko tëjaat mukk lu dul guddi gu mujj ga ci weeru koor. amul benn jaam boo xam ni dana julli ci guddik weeru koor lu dul dañ ko bindal ci mboolem sujjóot bu mu sujjóot junni yiw ak juróom-ñaar téeméer. tabaxal ko itam kër ci àjjana goo xam ni yaaxut xamra lañ koy defee muy wurusu yaaxut woow nga xam ne néew naa gis sax ci àddina wu xonq woow. kër gi lépp loolu lañ koy liggéeyee. kër ga dina am juróom-ñaar fukki junniy bunt boo ca dem itam di nga fa fekk ñaari potoy or yu mag yoo xam ne dañ koo décoré itam maanaam dañ koo xooge ak yaaxut dañ koo xooge wurus. nit ki itam su wooree bis bi njëkk ci weeru koor rek mu war ko jéggal nañ ko mboolem ay bàkkaaram ba keroog mujjug fan weeru koor maanaam damm nañ ci ay xarimaam. dañ ko jéggal itam dana koy jéggulul dañu wàkkil ci moom juróom-ñaar fukki junniy malaaka yu koy jéggulul ci góoraayu bëccëg gi ba keroog muy muuru maanaam ci doorug bëccëg gi ba keroog muy muuru. waaw maanaam daal bu guddi gi muuroo bi bëccëg gi muri ko ba keroog guddi gi muuraat malaaka yooyu duñ nopp ci di ko jéggulul. te itam bépp sujjóot boo xam ne sujjóot na ko moo xam ci guddi la wala bëccëg danañ ko ci jëmbatal garab goo xam ni ci àjjana ab warkat mën naa war luy daw muy daw ca keroog garab googu téeméeri at te du ko jeexal. waaw loolu kon yon sala sala moo ko wax. mu jàllaat ni wa anhu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wasalaam iza stayqaza al muminu fi shahri ramadana wa taqallaba min janbi ila janbin wa zakara allahu taala yaqulu almalaku qum yarhamuka allah fa ida qaama yad'u lahu alfirasu allahuma a'tihi alfursa almarfu'a fi aljanna wa ida labisa shawbahu yad'u lahu allahuma a'tihi hulal aljanna wa ida labisa na'lahu tad'u lahu allahumma sabbit qadamu ala shirati wa ida tanawala al-ina'a yad'u lahu allahumma a'tihi akwab al-janna wa ida tawadda'a yad'u lahu al-ma'u allahumma tahhirhu min adh-dhunubi wal khataaya wa in qaama bayna yaday Allah ta'ala yad'u lahu al-baytu allahumma nawwir lahdahu wa wasi' alayhi qabrahu wa yanzuru Allah ta'ala ilayhi wa yaqulu abdi minka ad-du'a wa minna al-ijab. mu ni yonente bi sallallahu alayhi nee na jullit bi si yeewoo ci weeru koor boolu batiku ci ñaari wetam yooyee daal di tudd yàlla maanaam ba fudd mel na dafa fudd jëm gauche jëm droite moom jëm di jor dem càmmoñ daane alhamdulillah malaaka mi ko wax ne ko jugal yàlla na la yàlla yërëm. waaw ne ko sunu borom day yàlla na ko yërëm. soo jugee lal baa lay njëkk a ñaanal ni sunu borom maa ngi ñaan nga jox ko ay lal yu yëkkatiku ci àjjana. soo xëccee sa yére sol yére bi ñaanal la ni sunu borom nanga ko jox ay takkaay ci takkaay àjjana ak koddaay ya. soo solee sa dàll wi ñaan ni sunu borom ndëggoom wi yàlla na ko saxal siraatal mustaqim yàlla bu mu tarxis mukk. soo yootoo bool bi ngir jàpp bool bi nii sunu borom yàlla na ko jox ca koppi aljana ya ak bool ya. soo jàppee ndox mi ñaanal la ni sunu borom yàlla na ko laabal ci bàkkaar ak ay ñaawteef. su taxawee nag ci kanamu sunu borom kër gi ci boppam ñaanal ko ni sunu borom maa ngi ñaan yàlla na nga leeral bàmmeelam te yaatal ko itam te nooyal teguwaayam boobu ñu koy teg di la ko jébbal. su ko defee rek sunu borom day daal di xool jaam bi nag ni ko ñoom ñëpp a ngi ñaan de waaye man nag maay nangukat bi moom. jaam ñaan la am waaye man maay nangukat bi. waxaat ni wa an sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anna nawma saa'imi ibadatun wa anna nafasahu tasbihun wa anna du'aahu mustajabun wa anna zanbahu maghfurun wa anna amalahu mudaafun.
mu ne jëlewaat nañ ci yonent bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ne jële nañ ci yonent bi itam sallallahu alayhi wa sallam wax ni nelaw yi aji koor jaamu yàlla wax ni itam ay nokkeem sàbbaala ay ñaanam yu ni nangu la ay bàkkaaram yuñ koy jéggal la ay jëfam yuñ koy fulal la waaw mu jàllaat ci wax rëyaayu Ramadan ak lu ca sunu borom def loo xam ni ndaxañteef la ca mu ni wa mimma yata akkadu fi ramadana tarawihu wa min ahsani tarawihi isnata ashara rak'atan ba'daha alwitru ala qadri taqa faman hafiza alqur'ana wa laysa lahu uzrun falyaqra ma tayassara lahu dakhilan fi hadha almadad almubarak wa in ata bi hadha aladad falyati bima sha'a min annawafil ba'dahu ila tulu'i alfajri walyatlu ma tayassara lahu min alqur'ani laylan wa naharan fa inna fiha khayran kasiran mu ni bokk na ci li ñu feddali ak réyam bokk na ci liy feddali réyug Ramadan mooy jullik naafila yooyu ñu ciy def muy taraweex yi su ñu nee taraweex nag bokk na ci la ca gën a rafet mooy fukki rakka ak ñaar ginnaaw ba nga def benn bu tool fukki rakka ak ñaar yooyu nag bul fàtte ni ñaar yu nekk da ngay daal di sëlmal jugaat ba fukki yeeg ñaar mat nga doog a def witar kemtalaay ni nga ko mënee nee na képp ku mokkal alquran nag te amul ngant na yaatal njàng ma la jàppandi ci moom ci biir limub rakka yu barkeel yooyu soo indee itam lim bi ba noppi na nga indiwaat tam lu la soob ci ay naafila yoo xam ni da nga ko ciy teg ci ginnaaw bi ba keroog jant bi di fenk bu jant bi fenkee itam na ngay jàng lu la jàppandi ci alquran boole guddi gi ak bëccëg gi ndax daal yiwu rëy nga ca mel na ni weeru koor wetlikoo ci lépp am na solo waaye dara rawu ci nag weeru koor dara rawu ci nag alquran waaw mu jàllaat nag moom sëñ bi wax ni wa yata'akkadu fi shahri ramadana almuhafazatu ala salati aljamaa wa xuduri majlisi zikri wa birri alwalidaini bilxidmati lahuma in kaana hayyayni wa bidu'ai lahuma in mata is kullu man xadara majlisan min almajalisi zikri fi shahri ramadan kataballahu tabaraka wa taala lahu bi kulli qadamin ibadatin sannatin wa yakunu yawm alqiyamati taxta sillil arshi maa sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kullu man dawaama ala aljamaati fi ramadan aataahu llahu tabaraka wa taala bi kulli rak'atin madinatan min nuurin wa man barra walidayhi bima tanaalu yadduhu nazara allahu taala ilayhi bi rafati wa rahmati wa yakunu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam kafiluhu mu ni bokk na ci liy fedd li itam rëyaayu Ramadan sàmmonte nit ki ak julli ci mbooloo ndax weer la wow julli ci mbooloo rëy na ca ak di teewe jotaay yi ni tudde yàlla ak di béral ak baax jëme ci say wayjur ci di leen liggéeyal su dee ñoo ngi dund suñ fi nekkatul nga leen di ñaanal bu dee dañoo faatu ñett yi mu wax nag mu wax ni benn bu ci nekk li tax ma wax la ko mooy képp koo xam ni teewe na jotaay boo xam ci jotaay yu zikkar la ci weeru koor sunu borom dana ko bindal mboolem jéego boo xam ne jéggi na ko jaamu bu yàlla ak at gu nu nangu te jaamu yàlla at saa suñ ko waxee rek borom xam ne mooy jaamu goo xam ni lépp la yàlla gërëm at moomu lépp la yàlla gërëm ndax borom day woor bëccëg ya di ko xare day fanaane naafila guddi ya di ko dundal boole ceeg sori na mbooleem tarxiisu cër ak xol képp koo xam ne teew nga fu ñuy dundalee fu ñuy jotaay tudd yàlla fu ñuy dundalee lislaam ci weeru koor lu mel noonu la suñu borom defal salawaatullahi wa salaamu alayhi moo ko wax mu wax itam ni yowmal xiyaam kooku nga xam ni da daan màggal weeru koor ci tokk ci ay jotaay yu yàlla gërëm dana dekki nekk ca suufas aras ca keroog aras ànd ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko gën a jege ci lay bokk képp ku ci saxoo itam di julli ci mbooloo sunu borom dina lay jox ci rakka bu ci nekk dëkk ci àjjana ab dëkk Madina nga xam ne dëkk la boo xam ne dañ koy tabax ci leer waaw nga xam ne ngay jàkkaarloog moom rek mu leer nañ lépp leer nañ leer lañ ko bindee waaw te dëkk lay doon ëpp na kër ëpp na ay njënd képp ku ci baax ku ci béral baax ci say wéjur ci loo xam ne si yaa ko liggéey sa loxol bopp sunu borom dina la xool bëtub ñeewante ak yërmande
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dina la fekk waaw mu jàllaat sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wóyal ni wa mimma yata'akkadu fi shahri ramadana talabul mar'ati rida zawjiha fi ramadan fa inna laha sawabas sayyidatayni maryam wa asiya alayhima ridwanullahi taala wa ala kulli man jarrat majrahuma min al muhsinat ci ne bokk na ci li nga xam si feddliku na ci rëyaayu weeru koor soxna di ci sàkku ngërëmal boroom këram ndax képp ku ko ci def sunu boroom dana la ci fay la mu fayoon ñaari sangi waa ajana muy sayyidatuna Maryama alayha salaam ak sayyidatuna Asiya alayha salaam yàlla yokk seeni ngërëm mu ni jépp jigéen joo xam ni dàkku naa am ngërëmal boroom këram ci defal ko lu yàlla gërëm ci weeru koor mën na caa góobee dambee ca ngërëmal ñaari soxna yi sunu boroom gërëm teg leen ci kaw soxna yépp ñu bokk ci jigéen ñi gën ci jullit ñi bokk itam ci sangi waa ajana muy sayyidatuna Maryama bintu Hannata ak sayyidatuna Asiya mi nga xamoon ni moo ñu waxoon sunu borom ni ko tabaxal ma kër ci àjjana sunu borom nettali ko ci alxuraan defal ko ko yow jigéen ji kon dangaa bokk ci umat Seydina Muhammad baax googu raw la soo dàkkoo sa ngërëmal borom kër ci weeru koor ci lu yàlla gërëm mën nga cee am ñoom ñaar ñooñu seen ñaari fayya mu ni mën nga ko caa am niki noonu itam mën nga caa boole waale sax mbooleem dawal boo xam si jigéen ji aji rafetal dawal na ko kudul ñoom ñaar ñooñu waaw tubarkàlla moom daal fexe ba sëñ bi ni ko jàllaabe bi ngay naafila ren moom maa koy ut donte ci alalam nga koy ut sax ut ko boole ca parfum kurus ak sajaada wala boog rek nga ni ko dee dama bëgg weeru koor gi lépp nga tàmbalee ndogu ci lu ma defaral sama loxol bopp maa waajal nangam ji ngir yow sàkkoo ko sa ngërëm fexe ba xol bi sedd rek góor xol bi mën naa sedd ci soxnaam loolu su xamee ni xëccoowul su ko leeree rek ni nangu na kilifteef gi su boobaa day oyof ci moom ba faaw mu yërëm ko waaye bu mu ko jaay ak dëgër ak xëccoo kenn ku nekk ak li la sunu borom sant rek daa sant jigéen mu nooy ci kanamu borom këram donte sax borom kër bi léeg-léeg moo koy tooñ sunu borom nee na as-sabru ajmal muñ sax bu boobaa moo gën a rafet ndax amul jenn jigéen joo xam si muñ na sëy bu rafet lu dul sunu borom dana ko fay faaw ci ak njabootam. nit ñu baax ñi ngeen fii dégg ñëpp rek seet leen baaxaayu sëyu maam ya ak wayjur ya mooy rogalaat ci ñoom jigéen saa su nangoo toppee nib jaam dëgg la jaamu yàlla la nag waaye saa su ma nangoo toppee nib jaam faaw mu am doomi sang sunu borom loolu la nangu faaw mu yëkkati kemam te da koy fay ci ak njabootam kon képp koo ci xam ne si dégg na lii fekk moom mook borom këram sax mel ni woon noona mel na ni kon na ko daal di jubanti ci weeru koor rek waaw Sëñ Tuubaa ko wax mu ni wa mimma yata'akkadu fi shahri ramadan al ijtihaadu fi qadaa'il xaaji bi qadri istitaa fa man qada fihi xaajata muslimin kataballahu tabaraka wa taala lahu bi kulli xutwatin 70 xasana wa maha anhu 70 sayyi'a wa fi lxadisi inna lillahi xalqan xalaqahum li xawaaiji nnaas yafza'u nnaasa ilayhim fi xawaaijihim fa ulaika al aminuna min azabillah mu ni bokk na ci li rëy te feddliku lool ci weeru koor mooy farlu ci faj aajo yi mindee fi loo ca man képp koo xam ni faj na ci aajo jullit moo xam dafa ñëw tey ni la may ma lu ma ndogoo wala mu ñëw ni la kër ga de tey doy na waar wala mu ni la nangam rek nga faj ko rek te yàlla tax sunu borom dana la bindal mboolem jéego boo xam ni jéggi na ko ba ñëw si ci yow juróom-ñaar fukki yiw la cay bindal faral la ci itam juróom-ñaar fukki ñaawteef yoo xam ne bindoon nañ ko ba waroon koo peese waale ci say jëf yu ñaaw ëllëg mu ni ñëw na itam ci xadis yonent bi wax ne sunu borom am na mbindeef yoo xam ne daanaka day na bind ngir faj aajo yi nit ñi dañuy jàq jëme seeni aajo ci ñoom ñuy faj aajo ya waaye ñooñ nag ñooy ña sunu borom wu musal ci mbugalam yàlla ku mu nara mbugal du la boole mbindeef yi ngay faj seen aajo wax nañu yéefar yi tabe sax dana nu mucc yéefar boo xam ne sax dafa tabe
du dem sawara. Safaan ba nag mooy jullit bu nay du dem àjjana ak lum jaamu-jaamu. sëñ bi woy ci rëyaayu weer koor wax ni wa kullu faridatin udiyat fi ramadana takunu bi manzilati i'taaqi raqaba wa adaa'i sab'ina farida mimma siwaahu wa huwa shahrun yuzaadu fihi fi rizqi almu'min wa man aftara fihi saa'iman fa ka'annama a'taqa raqaba wa awwalu shahr ramadana rahmatun wa wasatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. nee na gépp farata goo xam ne nit joxe na ko ci weeru koor day taxawaayu juróom ñaar fukki farata yoo xam ne joxe woon nga ko ci weneen weer. maanaam benn julli goo julli ci weeru koor la ca yàllay fay mooy dana mat juróom ñaar fukk lum la mas a fay ci beneen weer wudul moom. nee na weer la woo xam ne dañ ci dolli wërsëgu jullit bi. képp ku ci dogal ku wooroon maanaam nga jox ko lu mu ndogoo dafa mel ne goreel nga ab jaam. waaw waxoon na sax ni gépp farata goo xam si joxe nga ko ci weeru koor day taxawaayu goreel ab jaam. waaw boole na ca loolu wax ni itam door a taxawaayu juróom-ñaar fukki farata yoo xam ne joxe nga ko ci leneen lu dul weeru koor. wax ni ku ci dogal ab jullit mel nga ni ku goreel ab jaam. weer wi itam sunu borom séddale ne ko ci ñett bu njëkk bi mooy yërmande la mooy ñett bu njëkk bi benn bu njëkk bi ba ca digg bi muy fukki fan yee tàmbalee ca fukk ak benn ya njéggal la mujj ga di fukki fan yu mujj yi nga xam ne mooy tàmbalee ca ñaar fukkeel ba ak benn ak gore la ci sawara. mu wax ni itam wa kullu man aftara sa'iman fi ramadan min kasbi halalin sallat alayhi malaikatu layaliya sahri ramadana kullaha wa salla alayhi sayyidul jibril wa yusafihahu alayhi salam. képp koo xam ni jox nga ndogu aji woor ci weeru koor ci loo xam ne yaa ko faggu ba mu lew la malaaka yi danañu julli ci yow mooy dañ la ñaanal mboolem guddi weeru koor yépp yoo xam si ñoom su jotee rek ñoom malaaka yooyu sunu borom wàkkil ngir loola dañuy daal taxaw di la ñaanal. Sayyidina Jibril itam dina la ñaanal dina julli itam ci yow dina saafaxanteeg yow alayhi salaam. mu ni wa mimma yanbaghi li saa'imi hifzu jami'i jawaarihi an ash-shahawaati wal ma'aasi min al-fajri ila al-maghrib. amma ash-shahawaatu fa tuhillu lahu ba'da al-ghurubi wa amma al-ma'aasi fala tahillu lahu fi ramadana wala fi ghayrihi wala ba'dahu. wa qad kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqulu idha dakhala ramadanu allahumma sallimni li ramadan wa sallimni ramadana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbala. wa qaala alayhi salaam ramadanu qalbu sanna idha salimati sannatu kullaha. mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni wala bokk mu ni borom xam yi wax nañ ni bokk na ci li yell lool ci weeru koor mooy sàmm say cër ci bànneex yi ak mooy yi ñaar yooyu nag bokkuñu. mooy yi moom faaw du masa dagan mukk bànneex yi nag moom dañ la koy araamalal ci waxtu delloowaat la ko. mooy yi ak bànneex yi nag bokk na mu war a sàmm cër yi li tàmbalee ci fajar gi ba keroog timis gi jot. bànneex yi nag ginnaaw loolu rek dana daganaat ci guddi gi ginnaaw bu jant bi sowee bànneex yéen la tere woon yu ci bari da nga ca mën a nekk muy bànneexu lekk ak naan ak wéttal ci soxna wala soxna si wétli ko borom këram. waaye mooy yi nag moom du deñ mukk di xaram faw ci ramadan ak lu dul ramadan moo xam ci biir weer wi la ko jiitu ak ci ginnaaw bi. yonente bi nag daf daa wax bu weeru koor tablisee rek sunu borom maa ngi ñaan yàlla na nga ma muccal ci def dara ci weeru koor yàlla na nga ma muccal ayibug weeru koor itam ci man nanga ko musal ci man te musal ma ci moom la muy wax rek mooy
yàlla bu ma ci toggoo bàkkaar ci moom itam yàlla bu mu toggoo ayib ci man nang ma ko nangul salawaat la wasalaamu alayhi dafa wax ni itam xolub weeru koor mooy xolub at mi lépp mooy weeru koor su muccee rek weeru mucc waaw at mi lépp xol ba mooy weeru koor su muccee rek at ma lépp mucc suñ waxaan ni wa kullu man qaraa surat al fathi awala leylati min ramadan xafiza fi dalika al aami kullihi képp koo xam ne jàng nga suratul fathi mooy inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaqara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuruka allahu nasran azizan ba mu àgg boo ko jàngee ci guddi gu njëkk ci weeru koor at moomu lépp dañ la sàmm waaw da nga am kaaraange sëñ bi ni wala yajtahida saa'imu fi ta'jilil fitri ba'da taxaquqil ghurubi wa fi taaxiri suxuuri maha baqaa'i juz'in min al-layli wa fi ijtinaabi imtilaa'i batnihi ta'aaman wa sharaba wa fi imsaaki lisaanihi an al-fuduli wa fi gaddi basarihi wa fi du'aa'i 'inda al-fitri allahumma laka sumtu wa bika amantu wa 'alayka tawakkaltu wa 'ala rizqika aftartu zahaba adh-dhama'u wabtalati al-'uruqu wa sabata al-ajru insha Allahu ta'ala wa fi ibtidaa'i bitamri fa inna lahu barakatan azima in tayassara wa illa fal maa'u tuhur wa man aftara ala tamrin zida fi salatihi 400 salatin wa man lam yajid tamran falyuftir ala hulwin in tayassara fajtahidu fi sunnatil muhammadiyya wajtanibul bid'a shaytaniyya si mi nee na bokk na ci li war aji woor ji mu góorgóorlu ci mooy fexe di teel a dog ginnaaw bu mu ko wóoree ne rek jant bi sona mu bañ faa nekkaat def yeneen i jëf donte sax day julli timis na fexe ba bu nu ko kiyee mu dog dara def dara ci gémmiñam rek ndax niñ koy gaawalee fii ci Sénégal gaawewul noonu mooy xam timis gi ñu bari bari dañuy julli doog a dog mënees naa dog doo ko julli waaye dog ak ndogu nag bokkul mënees naa dog waaye waxuma ndogu nag moom xam nga day jël waxtu waaw waaye benn matu cee yeexe nag mooy da ngay dogu ba xam si dog nga koor ji rek boo jullee nag ba noppi doog a ndogu sëñ bi nii war na ci moom itam muy yéex a xëdd xaar ba kaar bi mujj ci guddi gi yéex a xëdd bokk na ci sunnay koor ñi ko sëñ bi waxoon ni siyaamuna laha faridataani mina bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wajhi baaqin mut'imin bi taybaat wax sunna ya ni moom itam mooy taajiluna al futura min ba'di al ghurub wa saani taaxiru suhuri layla saadi soha sukku fal lisaan xawla na ko waxee woon léeg-léeg wéy di day sori waaye daal kon ñaari farata la am mooy yéene ak fegu ci lépp luy dogale sunna yee nag moom mooy teel a dog ak yéex a xëdd ak sàmm saw làmmiñ ak cër yëpp rek ci aw safaan suñ bi itam ni bokk na ci li mu war a def moom aju woor ji mu wattu di feesal biiram ak wu ñam ak naan déedéet du caagi ne da ngay duy biir bi am na ñoo xam ne dañuy fayu ñu sant sek loolu dañuy teg a teg naan koor gi met na waaye tey bu ndogu jotee rek lay xam ne lépp dëgg la fekk nag bëggewul ko noonu fi nekk di jéem a dabuwaat am na ñoo xam ne dañuy bëgg a boole ndékki la ak njogonal nga ak amis géer yaag yëpp teg ko nii rek ndeysaan moo tax yàq ci weeru koor yomb na lool te sunu borom yàq da koy tere ci wépp weer waaye rawee ci weeru koor di jël li doy ci ndogu rek di jox di leele ñi si des suñ bi neen war na itam mu sàmm aw làmmiñam ci waxi caaxaan te damm ab gisam ci xoolu araam tey ñaan itam suy dog buy dogi nag mën naa ñaan ne sunu borom yow la ñu wooraloon te yow la ñu gëm ci yow la ñu wàkkiirlu wërsëg mi nu wërsëgal itam ci la ñuy dog ak mar dem na te aw yiw sax na waaw mu ni tàmbulee dog gi nag moom baaxee na lool ca tàndarma ndax barke bu rëy da cee nekk su dee jàppandi na soo ko amul nag nga jël ndox mu laab moomu nag mën na koo wuutu mu ni waaye képp koo xam si dogee na tàndarma daanaka julleem googa dañ ca dolli 4 téeméeri yiw mooy julli ga nañ ko fulal xoolal kon dog ba pare doog a julli ni mu kii ndax julli ga doggay boot day rëy daraja lool moo tax nga xam si dañuy allahu akbar dog jot na mu jël doomu tàndarma seex
jàpp kii kooko moo ëpp yool ki nga xam ne dafa bàyyi noonu koor gi julleeg moom ba noppi doog a dog dégg nga li mu wax wa man aftara ala tamrin ziida fi salaatihi arbaa miata salaat képp ku amul temps la ma nag mu ni na dogee ci lu neex itam lu saf suukar baax na maam dog gi daal sopp nañ ca mu nekk lu neex rek waaw te bañ a lor bu dee jàppandi na mu ni kon nag farlu leen waaye farlu leen rek kon ci sunna Seydina Muhammad mooy li ñuy wax lépp moom noonu la doon def te ngeen maytu nag bidaa yi nga xam si moom seytaane koy jéem a dugal te bidaa aw yiw newu ci yàlla du ci fay wax naa ni hadaana allahu taala wa iyaakum sirata alladina saidu saadatan la saqawata baadaha abadan amin ya rabbal alamin yàlla na yàlla jubal nu ak yéen ci yoonam wu jub woowu nga xam ni ña ca jaaroon texe nañu texe goo xam ni texe du toppate ginnaaw bu mukk yàlla na ko yàlla nangu ki ci nekkoon nii mooy seenub dong Moussa Gueye waaye mbokkum taalibe bi nga xam ne moo sàkk woon nu firee ko nii mooy Ibrahima Khalil fii ci daaray soppay Tazawudu Sixaar ñaareel bi ñoo ngi nuy tey jaare suñu kilifa sëñ Cheikh Fallo suñu yëgoon moom lañ koy féexale mu def ko ndax moo nuy gën a jub aw lamin moo nu ciy man itam te ci lay ëpp itam barke ndax sëñ Moussa Ka day wax ni noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuróowul ak civil moom noobal bu lislaam la man nag ma ci as civil ko kon du mën a yem asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yàlla na yàlla nangu jéego yi te yombalal ñu li ñu fi doon wax liñ ciy teetlu itam yàlla na ñu yombalal teet gi